Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Hein? Ahlou Lambo, Ahlou Sénégal, ma ngi ziar ñep di bëgg ñep. Di gën di tuub di jéggalu waat tamit hein? La nga xamne mo jota jaar sama ginaaw di jéggalu sama supporter ak sama mbokk. Waaw, di leen wax ne tamit aduna non la rek. Parfois ñi xamul ñoo ñoy wax rek, mais ñi xam xam nañ. May ñëwaat sama digënté Songo muy ben histoire bo xamne xawna doy waar. Si digënté Mark Songotine ma ci indi ay quelques leral rek parce que ma ngi ci dégg wax ju ñaaw ju né ma ngi dégg lo xamné tamit amana gënaluma suma sañon tay du démé ni mais ni la ko yalla dogalé muy ka bandi 40 ans mi ngi ni dégg mi Songo di wax waxi xaalisam man la Songo mamam dañu signé ben contrat bo xamné daf ma fay 10 millions ci ben at manam année bi yeb bo calculer li mo wara fay yeb 10 millions la Si bir 10 millions yima fay nak daf ma joxone avance 300 000 pour ma dem préparer wu mais menum 300 millions la ma jox 300 millions yima jox nak jotuma ko récupérer mais may indi wat ay leral li waral lolou moy que daño tok signé lolou ba dessul dara lolou dem danaka dess na ay 10 jours affaire yoy nonou ma tok ba gis sama ñaari boy yo xamne dañ ma annoncer né daño dé ci walum calendrier sama ñett boy yo xamne ñom tamit ñom dañ leen japp Maroc te ñu nekkon ay boy yo xamne dañoo sessi man boy yo xamne fuma daan dem dañ may top affaire yi xawa diisi man ma xamne aduna non la rek demal ma ngi ñew la mais nit ku nekk tamit sa xel fa nga tollu man amana li ma def fa la sama xel tollu te recciw mako demb bu doon tay tamit dam koy defaat moy ke dama sacrifice sama avenir ngir samay rak samay mag samay jarbaat samay nijaay ño xamne tamit sax mën na ne papa lañ ci man djel gal gi parce que li waralon lol sama wa keur yeb boy yeb dañ doon waj europe pour ñew espagne ci bir lolo gis na ne boy ken mënu len tré dem mais man yorna sama papier yo xamne mën na sé dem mais ci bir lolo mën na ne tay bo compté won 100 personnes amul ken kuñ fi tégal visa tégal la sa billet ngay djel gal lu jafé ngi non dama dama sacrifice sama avenir ngir ñom sama kër kessé ñu fa génn boko xayma mot na 20 personnes kër famille lañ manam suñu ñett kër yoy non au village bo calculer ñu fa génn lepp mot na 20 personnes bokku lak nga xamné nak ay place gratuite la dam ko may ci gal gi lo xamné tay suma ko calculer won ay millions lay doon kon 300 000 taxul may génn sama rew benen bi moy songo ma mom amuñu problème contrat lañ séxone contrat bi yalla def na antoul lutax antoul moy dama sacrifice sama avenir ngir sama nit djeluma won intention tok baña wuyu songo parce que man suma djoumul jour bi sama téléphone di toy dama demone djel ay client tombe mu ngi taw ci bir taw bobu la sama téléphone toy ba ni may wax ak yow ni dama ñew fi outat benen téléphone ci bir lool li tax man ma yéxa tontu def vidéo moy ci cas bi ma nekkone parce que dawna 7 jours do la ñew ci camp bi ma nekkone dañ doon def enquête manam kan moy capitaine bi ak ñoo ñoo indi gal gi parce que buñ la jappé dañ lay tej 6 ans kon man mëna won nekk fofu non di def quelques vidéos wala di def ben vidéo pour woné né man li ak li ak li ak li non la démé dédit parce que man ma ngi neubatu côté bobu mais man 300 000 du tax man ma génn sama réew di dugg ci gal yi di jaay sama bakkan mais li tax man ma def lolu moy dama sacrifice sama avenir ngir sama nit parce que ñom lañ doon sacrifice sen avenir ngir man parce que yow fo gessu ya nga leen gis sa ginaaw muy événement bo muñti am ñom tamit buñ amé événement ak bu muñti doon man damay tew li kessa la leen mënon fayé donc man sama der yaqku na ci sama tour yaqku na ci wax nañ ma lo xamné bon peut-être tay fi ba dewin bu ma doon dox wala fi ba ay atiat du mëna leer amna ñeen ñoo xamné ñu may xolé lolu amna ñeñ ñoo xamne ñu nañ xamoon nañ ko te amana démé wut nonu ni mu démé moy dama tok gis ñoo xamne bon ñu ngi déssi ndox mi ta gal bo gis rek gal la mi ñakoy yobbu ñom ñoo mëna jël seen responsabilité ba loolu mëna ñak am mais suñu borom lepp lu mu dogal rek nit mëna ci dara te yalla bu waxone tay ñun duñu aksi mais yalla mo dogal ñun ñi aksi ak jamm mais man jëluma intention baña dem zafon dama jël intention
dem ci gaal gi pour mëna dimbali sama nit parce que lu mu yees yees man amna luma xam ci geej amna luma min ci geej yag na ci ndox sama jeune chef dam ko passer ci ndox bu lolu weso dama tok deg na tiat yag nan sénégalais day gëm bofum sénégalais dafa yow tiat sa bop ra nga dem lijeenti ji 10 millions mom mo la yobu japon pourtant 10 millions la yobu japon mom la baye japon ñew fi ni ngir sama nit ba ni may wax ak yow 1000 francs top mo defena gëm sa bop wessul ñu tégal la comment dire ça tégal la visa tégal la lepp nga baye ko fi ñuko dem jall ci illégal ci gal ci lo xamne leppum risque la lama deg nga wax buñ jakkal won xamna ne do mako wax parce que amo fit bi kon man duma wax ak yow man ni tax ma def vidéo bi di yow man sama mbokk ñi nga xamne ñom ñoy deg lo xamne neexu len ci man ak ñi nga xamne bon peut-être ñom japp nañ ne dama lek xaalisu jambar wala lenen lool la mais comme non la damay indi wat leral yi rek moy so nga jël ma intention lek xaalisam parce que sékhu ñuko contrat lañ sékhon mu envoyer ma 300,000 ngir ma préparer wu ci bi 300,000 yoy ma préparer wu dedet duma ko def parce que man gis na ne samay boy ñu ngi dem te man mënuma wax ne so nga duma dem parce que fekk na lool envoyer ma 300,000 ba def na 3 jours 4 jours ma calculer ne man ci digënté bi suma démé Japon amana mën na ñak ay xarit yo xamné bok ñu ngi ci man bu ko yalla dogalé parce que bu même fuma ñewul bo sax amana yalla mën na leen ci jamm mais man dama gëmone man suma ñëwé c'est les up sécurité té ñom défé na ñom xam nañ lool ma sacrifier sama avenir nak ngir ñom bay lepp jaar ci geej gi muy metti ma ak ñom muy metti ma ñom pendant 7 jours ba yalla indi ñu ci jamm ma koy santé yalla suñu borom nak parce que gor mom gor rek nga mëna doon lañ ma ji rek la leen fay tok sak fin de mois ñu fay la xaliss dara dakh ko tay bu doon japon fin de mois bi ma tok fi bo xol li ma ñewé mo na wër ne ngeen ni fayeku na sama xaliss ba xol fenen fuma ko duggal mais defumako dam ko def ngir sama nit xamna tamit yalla lepp lu xew rek yalla la neex yoon bi yalla la sobon non la mënon démé benen bi moy ñamay saga ñeneen ak ñeneen xeyna seen xel fofu la toll man saganté wu ma ken amana nak dañoo xamul mais man la tax ma yéxon tonto benen bi gis na ben site bu ñuy wax Lamine TV Lamine encore une fois erreur bu amé wala nit bu défé dara da len xaar benen version bala ngeen publier parce que Lamine yow umplé wu sama nit nga mak yow dañ doon dégënté téléphone ak say morom té bo xolé site yépp nuñ toll mais nam yow ya ko ci publier ak lu muñ ti xew lolu mënon na ñak sama digënté ak yow parce que yow même buma nit ñi xamul yow xam nga ma man jël wa intention lek xaju ken ñama xam deug wax ma ñama xamul xam nañu 300,000 du tax ma baña wuy nit parce que buma ko téwé tay mën na ko may tay man lolu son problème problème bi ma amone moy tok baña def vidéo pour nit ñi xam li xew parce que mënuma ko won def ci camp bi ma nekkon mais negam wax na ko man lepp lu xewati rek yalla la so ma mom li ñi régler nañ ko régler ci souf mais pas que ñuy taxaw fi di ciow ni parce que mom neena dafa daw dama daw man xamul luma daw man sumay daw dina daw fenen fu dul dem ci geej voilà mbir mi non la demé di gën di tuub di jéggelu wa tam ñi nga xamni ñoy sama nit sama supporter ñi nga xamni ñoo ma doon top ngir lamb ñi nga xamni yalla leen ulbeuti seen xol ñu top ma ngir ni ma mel kep kenn ku sene ma ngi tuub di jéggelu wa bu baaxa baax la nga xamni mom mo sa jota jaar di remercier wa tamit ñinga xamne ñoo ngi doon tok di ma défendre ci lo xamne man yeguma ma ngi leen di ñaanal yalla yalla fay leen awuma seen fay wassalam.